jumaa yi njaareem ci àggee yelli sëy moomee yàlla dogal mu ñëw di siyaare si njaareem sëñ Mouhamadou Amine nee na sëñ bi digal ma maag ñeneen ñaar maag keneen ñu dem leen ngeen yóbbu ko mu siyaare ji jàkka ji nee na ñu dem mu wër ko ndijoor ak càmmoñ penku sow yéemu ci lool bañ jël see sëñ bi ni ko ana yow ma doon xeexal ci jàkka jooje noo gisee jàkka ji ak jooje nag nee na yelli sëy ni ko dañoo sori lool sax kay subhanallah jegewuñ fenn nee na sëñ bi nag foofee la waxe ni loolu yi mooy maxnaam wax ji ma waxoon ni nafaali xeyrillahu fii ma yomba ma saa qalbi wa ahlal jamba nee na la naqari woon sama xol mooy yàq ga kookee yàqoon sama jàkka jooje wa ahlal jamba ji nee na mooy yëkkati kooku soroor yii nee na loolu lay firi sëñ bi ni commandant boobu bi mu yàqee bu mu buddee bantam yooyee mu doon def jàkka ña ko jublu woon a ndokk di caa am ku ñëw jël ci ab bant yóbbu ko fa muy sango samp ko fa waaye nee na mu dugg ca sangukaay ba soxla ndox jël satla gi def ndox mi te fekk ndox mu tàng ngi ci te nattuwu ko ci loxoom dafa jekki-jekki rek dem saw rek fab ndox mu tàng mi di ko sibe mu ko sottee ca cër ba daal di yuuxoog doole ni sëñ bi jàppale ma sëñ bi dimbale ma daal di ñëw ak satla googi nee na man ko muñ dee fi des ak wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun sëñ bi ci at yooyu woor na wax na ne woor na fa genn koor goo xam ni korite ga ba mu agsee mu dog nee na damaa dog sangu def lépp loo xam ne sunna digle na ko génn ngir bëgg a julli ca pénc ma nee na waaye ma taxaw xool geesu gisuma kenn ma xool ndijoor gisuma kenn ma xool càmmoñ gisuma kenn ma xool penk gisuma kenn nee na mu wóor ma ni kenn du ñëw waaye bi ma kàbbaree ñaari xale yu jigéen yoo xam ne dañoo toll ci baalix agsi daal di taxaw ci sama pegg di ma xool bi ma kàbbaree nee na ñuy ree saa bu ma nee allahu akbar ñuy ree bu ma jàngee ñuy ree ba ni ma sëlmale xutba daal di wax ci sama biir di yàlla ni yàlla xam nga ni day woor naa sa weer wii ni nga ma ko digale dog naa sangu naa julli naa ni nga ma ko digale waaye nag óoma lu ma joxe muurum koor su ma amoon muurum koor it du ma am ku ma ko jox ci la jële arafi xadaf laha man tazakka arafi xadaf laha man tazakka la jël def ko asakay muurum koor sëriñ bi nee na bi ma xoolee sama mbir xool mbirum sama noonu yii ànd ak man ma xam ni am nañu kàttan lool ci lor ma ci dogalub yàlla akub àtteem ma xam yit ni dogan kan ak kaaraange yàlla ak fekk gum fekk sama diggante ak ñoom kon mbir mi dina ëppi loxo bi ma gisee loolu laa leen bàyyi ak seeni nameel jublu nag ci yàlla mi nga xam ne mbir yépp ci loxoom la nekk déeyaaleeg moom ci sama mbir déeyaaleeg dama caa wax ne allahumma innaka xalaqtana li ibadatika na mun yàlla dag noo bind ngir ñu jaamu la nga wax ne wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun bi may bind nit ak jinne bindu ma leen lu dul ngir bëgg ñu jàmm waxaatit ni yaa ayyuhan naasu ubudu rabbakum loolu lépp yaa digle ñu jaamu bind nit ñi ngir ñu jaamu la nga digal leen ko ci tawféex yi sa tawféex nag ñi nar a taxe dañoo wóy si sa woote boobu topp ko waaye ña nar a taxee diit ci gàcceel goo leen gàcceel ñu dëddu sa woote boobu yi tëx ba dégguñu woote bi ba nanguñu ko wuy si man nag nga boole ma ci ñi nga tawféexal def ma bokk ci mbooloo mi wuy si bokk ci mbooloo mi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mii njiitul yonante yi dolli ma beneen ngëneel it dolli nga ma it beneen ngëneel muy def nga ma di ko liggéeyal doon kuutaatam ci diineem ak xeetam wii
mbooloo mii nag say noonu lañ noonu yonente bi lañ dañoo jóg songu ma ngir dox sama diggante ak jàmm gii ma lay jàmm ak liggéeyal gii ma lay liggéeyal ñi ngi farlu lool nag ci seen jëf te yow de wax nga ci sa làmmiñu yonente sallallahu alayhi wa sallam ne wax joo xam ne lay max na am mooy nit ku ne am na kër ca aljanna am kër ca safara nit ki saa bu duggee aljanna dañ koy won béréb kër gam amoon ca safara ni ko lii moo doonoon sa kër ci safara boo jaamuwutoon yàlla bi nga jaamoo yàlla ba tàbbee aljanna nag kër googee dees na ko jox ab yéefar nit ki bu duggee safara dañ koy wuññal béréb ba mu waroon a am ci aljanna ni ko kër gii moo doonoon sa kër ci aljanna boo jaamoon yàlla bi nga jaamuwut yàlla ba tax nga tàbbi safara nag dañ koy may ab julit ne ma ni sama borom mbir mi bu demee noonu nii ñii say noonu lañ ni nga ko xamee ñi ngi may tooñ def ci man lu leen neex te duma fayu duma leen ñaan yàlla waaye li ma lay ñaan mooy kër yañ waroon a am ca aljanna te yeyowuñ ko ñaan naa la ko nga may ma ko nee na sama borom wuyu ñaan gi may ma kër yooyee bi ma demee ba wóorlu ko ni maa ko moom laa ko def addiye ahlu badar loolu yi ci la sëñ bi waxee ni ataytu sahbahu manasila ida fi ljannati allati ihtamat amman ada an qasdiha ila al aadin sarafat wa lissahaabi alxunafai surifat lii jaada rabbi bil manasili lada taxarrubi mutayiban lil xalada inni jaaltuha hadaya lissihaab radiya anhum man xamaani an sahab kon diirub tukki bi juróom-ñetti at yu manqué tuuti la bi yàlla dogalee nag lam dogal la ca lim bam dogaloon ca azal ni moom la fa war a am ci tukki ba bi dogal bi jeexee la sonnek suñ boroom dëpp dogalu suñ boroom jëm ci ak ñibbiseem Sénégal fii ci réew ngir mu mën a jariñ aw nitam ci la ko suñu borom may ci ay mbootam ak ngir mu terale ko mu daje ay mbokkam gisaat leen ci jàmm loolu noonu la xolu tubaab yi dëppe ba tax ñu joxe àtte ni dañu koy delloosi kon njëkk may ñëw ci ñibbisi gi yàlla na ma sësale ci diir bi sëriñ bi nekkee ci géej gi mag ñi mu bàyyee woon gannaaw ana ci luñ nekkoon magi murid yi kenn ku ne ci ñoom yaa ngi xool li nga xeetool ci ay jëf nga nekkoon ci waaye festewuñ rek seeni loxo kenn ku ne ci ñoom yaa ngi daan taxaw sa kem kàttan ca la nga man rek ngir problème bii réglé wu ñii ñi ngi jàng alxuraan di ñaan sëriñ bi de si jàmm ku mel ni borom dër kii mi ngi bind bataaxel di xool kum jàpp ni mën naa def intervention mu sàkku ci moom mu def intervention ku mel ni sëriñ Mbàkke Buso kii ma ngay dem ci état France di waxante ak ñoom di leen sàkkoo convaincre pour ñu xam qualité sëñ bi ku mel ni Cheikh Ibra Fall mag ñi kon xam ngeen ni sëriñ bi boobee muy déparé ca Mbàkke Bari ca fukki fan ya ak juróom-ñett ci weeru safar ci atum jay sasin ni ñu ko leerale woon dafa bàyyi njaboot gi ci loxol borom daru maam Cerno rakkam ci loxoom la bàyyi njaboot gépp bi mu nekkee Ndar te demagul ci la ko yónnee ab bataaxel teg mbir mi ci loxoom ni ko na xool fu mu nekk ak njaboot gi rek béréb yi ma sañcoon daal foo ko fi soob rek mën na faa dem toog fa ak njaboot gi bu àggalee nawet bi booba tukki bi mi ngi am ci mujjug nawet bi kon ginnaaw bu sëriñ bi tukkee borom daaru des na Mbàkke Bari lu toll ci la mu war a mën a yeggalee nawet ba ndax nawet bi ci mujjug nawetub atum jay si sin la woon muy 1313 jooju am na sax ñuy nettali ni caddo yi dañoo yebal jur gi ñu ruur mbay ma ba mbay ma sax daanaka mujjul àgg borom daaru nag ginnaaw bu loolu jàll amee la toxo ànd ak njaboot gi ak bagages yi dem Mbàkke Bawol mu demee Mbàkke it taxaw ci ndénkaan bi ko sëriñ bi dénkoon taxawaay bu mat sëkk
murit yëpp it dajaloo topp ci ginnaaw foofu yi dégg nañ fi mbetteel dikk na leen muy am na lu leen bett muy dañoo dégg ñu ne sëriñ bi làqu na wujj na borom waaye loolu ñu mel ni ku gëlëm ba liggéey bi taxaw na ab diir waaye bi seeni xel dellusee ñu wéyalaat liggéey bi toppaat ci ginnaaw borom Daaru topp gu rafet ki leen gën a soññi nag ci topp goog yi mooy sëriñ Mandumbe ci ñi gënoon a soññ nit ñi ci ñi taxaw ci liggéey bi ni ko sëñ bi bëggoon topp ci ginnaaw Daaru ci la bokk moom sëñ Mandumbe moo leen soññ ci leen na ngeen wéyal liggéey bi te yeesal seenu taalibe moom ci jëm bopp mit mu jiitu ca fa jasaahu llahu xayran borom Daaru noonu la nekke Mbàkke at waaye musiba ya tarfa lool ci njaboot gi mbas mu mag a mag wàcc ci seen kaw moo xam ne dem na ba xaw a jeexal njaboot gi daanaka ngir doomi sëriñ Tuubaa ji ñuy wax sëriñ Mouhamadou Yadali foofu la noppaloo ak juróom-ñaar ci taalibe yi ginnaaw loolu nag la maam Ceerno tuxu ci beneen bërëb bu nekk diggante Yaañ Ka ak Mbàkke Dimbu am fa ab diir waaye ci atum 1319 ku ñuy wax Abdullahi Nduur moo ñëw indi ab bataaxel bu jóge ci sëriñ bi di ko digal mu sañc Daarul Mannaan waaye borom Daaru bi mu jotee ci bataaxel bi la daal di jóg ngir def ndigal loolu sëriñ bi digle daal di sañc Daarul Mannaan sañc dëkk bi tuddee ko Daarul Mannaan foofu la sax ba ni ko fi sëriñ bi fekke mu defarit suufu fetto ngir di ca bay taxawit ci mbirum sëñ bi taxawayin bu rafet ndax diir bu sëriñ bi fàddoo ba ni mu dellusee dafa saxal di jàng lu junni salaatu najjana akub kaamil ginnaaw bu ñu wàccee kaamil ba noppi def junni salaatu najjana kaamil bi moom mi ngi fi woon jëkk sëriñ bi dem bi fi sëriñ bi nekk ñu ngi ko daan jàng suba ak ngoon waaye julli gi muy salaatu ala nabi gi saxutoon jamono bi fi sëriñ bi nekk mën naa am sëriñ bi moo ko digal mu saxal ko wala moom ci jëmmi boppam mu digle ko ngir xir gum xir ci muccuk sëriñ bi akuk dellu sim waaye borom Daaru noonu la tànne ay nit ñoo xam ni ñu yor daal di kaamil ji duñ ko sàggane wenn waxtu du suba du ngoon ka leen jiite woon mooy waxambaane wu baax wu dëkk Kokki ñu di ko wax Sàmba Jóob ñu gën koo xam ci Sàmba Asta gudd na fan boobu yàggutoo la fi jóge kon borom Daaru taxawaay boobu yi la taxawoon matal sëkk digganteem ak sëriñ bi sëriñ Mbàkke Buso moom dafa tuxu dem kër Sërif mooy nettali naan man di li ma xamal ni mbir mi ay jaxase am na ci mooy sëriñ bi mu wàccee Mbàkke Bari daf ma jox ab bataaxel bu jëm ci gouverneuru Ndar di ko xamal ni ko dafa sanc fii fi Mbàkke Bari ngir nit ñi buux buuxloom nit ñi ak mbooloo mu bari mi kër ji lay bañ mu gêné ko mu jàppe ko neneen nee na bi ma ko joxee bataaxel du ci bëgg lool waaye ooma lu may rek jékki-jékki dégg rëng-rëng yi ma xam ne kon ay jaxase am na ci sëñ Mbàkke Buso moom itam taxaw lool ca nam ma ne kem kàttanam ndax bind na Cheikh Sidiye lettre di ko wax ni ko sëriñ bi nit ñi dañ koo jaxase ak tubaab yi bañ ñëw jëlsi ko bi muy demit lim bu néew la àndal ñu yanul ko ay bagaasam biñ ko yóbboo Ndar am na fa ab diir dégg nañ ñu ni yóbbu nañu ko Ndakaaru ginnaaw bi la ñu ko jëlee Ndakaaru yóbbu ko feneen foo xam ne xamuñ fan la ñu bëggoon nga dugal ci sa loxo noonu ba Cheikh Sidiye bind bataaxel gouverneur bi di ko wax ni ko dama bëgg nga xam ni Ahmadou Bamba sunu yoon la soobu muy ab soofi yu la ni ko wóor na ma ni it benn lor du bàyyi ko ci moom jëm si ci yéen ma bëggoon nag ngeen delloo si ko benn ngeen delloo ko ci njabootam bàyyi ko fa boo leen neexee ngeen téye ko ndax bu leen neexee ngeen andi ko fii fi man waaye tubaab bi gàntal waaye taxawaay yooyu gis naa sëriñ Mbàkke Buso taxaw ko ak yeneen yoo xam nag mën naa bañ a agsi ci ñun
naka noonu sëriñ Omar Bousso bu sëriñ Bousso bi dem ca béréb ba ñuy wax Bousso bi ca penku Ndaam sëñ man dumbe dem kër ma géey ndaw Cheikh Ibrahima ma nga woon Ndar moom itam di dox ci diggante sëriñ bi ak tubaab bi di leeral loolu mu waral Touba dafa mujjoon mel ni luñ gàddaay am na ku ñuy wax sëriñ Mouhamadou Fall xonn daana fa ñëw di bale kër ga waaye bu dul loolu day mel ni dëkk ba dafa gàddaay kenn nekkatu fa moom la sëriñ bi wax ci bayit yooyu naan xusóor yi xalat wala ahlu anni tafarraqat loolu kon daf ko séenoon ba wax ko jëkk muy am sëñ Ndaam Abdourahmane nekk Ndaam moom itam taxaw ci liggéeyam taxawaay bu mat sëkk muy jàngale alquran ndax ci daaraam ci fii la doomi sëriñ bi yëpp nekkoon ñu ëpp ci ñoom jamono booba ñu ngi toll ci ati jàng rek jàng alquran doomi murid yi it di fa di xëpp ci kawam ak doole ñu bare bari ñu àndoon ak moom foofee lañ mokkale alquran ci daara yi sëñ Ndaam Abdourahmane jooje ci diir bii nga xamante ne ci la sëñ bi nekk ci àll bi métier moom it bàyyiwu ko giirug dundam sax na ci lu mat ñeent fukki at ak nangam di liggéeyal alquran ci jëmmi boppam ba sampu ci ay nit di leen liggéeyloo ci alquran moom sëñ Ndaam Abdourahmane yàlla defal ko lool barke ci am njàngale jox defal ko kàttan ci taxaw guddi naafila guddi mu daan naafila alquran ay yoon ci guddi gi bëccëg bi te loolu du yàq dara ci lim doon def ci jàngale ak toppatoo gan ñi ak toppatoo njaboot gi te it jeexiti coono it doo ko gis ci moom sëriñ Bachir nee na benn bis maa ngi waxtaan ak sëñ Ndaam Abdourahmane benn bis muy waxtaan ak moom ci taxawaay bi muy taxawaay yu bari yi muy taxawaay alquran nee na muy ma loolu lépp di barkeb sëriñ bi la ak xarbaax sëriñ bi la ak teraangaam rek ne ko man de fi mu toll nii maa ngi jub juróom-ñaar fukki at waaye kaamil bi su ma ko taxawee ñaari rakkaay it du ma jéeg ak coono ne ko te moo ne man de gënumaa yéeme gënumaa kéemaane Cheikh Ibra mi nga xam ni day taxaw ci liggéeyal sëriñ bi di liggéeyal jullit yi doomi buur yi dajaloo fa moom murid yi ñiy tarbiyewu yàlla tàggatal ko buur yi ak seeni surga yàlla may ko lool it mu mën leen tarbiya loolu lépp ànd ak fu mu toll mi ngi gëstu mbirum sëriñ bi ak fan la nekk ban dëkk la nekk di wax ak état bi di leen leeral dëgg sëriñ bi di leen wax ni leen mën naa garanté ni bu ngeen ko xamoon du ngeen déglu waxi rambaaykat yi ci moom ndax loolu du mbiram yooyu yëpp ànd ak moom Cheikh Ibra muy yónnee ay hadiya yu baree bari di ko jox borom daru ndax sëriñ bi daf ko dénkoon muy dimbale njaboot gi njaboot ga nekk fa borom daru na ko ciy jàppale sëriñ bi dénkoon ko mu koy jokkal ak mbokk sëriñ Bachir ne maa ngi fàttaliku sëf yu bari yu mu daan yanu di ko indi Mbàkke di ko indi ci sëriñ Moor Jaara ngir jokk bokk ngir wóotu sëriñ bi ci moom naka noonu may yu bari la daan may fuqaraa yi moom Cheikh Ibra ñi nga xamante ni dañoo ñëwoon ci sëriñ bi di sàkku si ndimbal bi sëñ bi demee mu mel ni dañoo am jafe-jafe loole lépp di daan taxaw di ko jéem a fànq di leen dimbale ndarit mu sonn fa lool loolu yu baree bari fekk ko ci ndax murid talibi yu bari yi mbooloo mu bari ñenn ñi ay maj soob lañ te mu nekk ci biir mbooloo moo xam ni foofee mu nekk xamuñ lu dul kaw muy defar sa kaw nii rek civilisation lañ xam waaye nag mu ànd ak ñoom ci muñ ak lu mu am nag di leen ko jox di leen jariñ yu baree bari ndax booba lim boof di contrôler boromam ak ragal boromam ak màggal ko dafa ëpp doole ci moom lépp lu ñëw ci poñoxité àdduna mën na leen ko jox ba dañu mujj wala la doon ak noonu ga dafa mujj soppeeku doon ak cofeel ñu ko fa topp bari mbooloo yu baree bari fàq topp si ko ñoo jëbalu si ci moom mu di leen yar di leen tàggat ci liggéey di leen yar ci ay teggin
daanaka ci sababu Cheikh Ibra moom yi ci la gouvernement France demee ba xam ni nag lii ay rambaaj la ba tax ñu mujj dëpp seen xel ci xoolaat mbiri sëriñ bi ba loolu yi ginnaaw yàlla moo sabab dellu si sëriñ bi ci 1320 muy tolloog 2 fukki fan ci weeru Sha'ban. sëriñ Bachir bi muy wax ci magi murid yi ci ni nekke woon wax na ni doomi sëriñ Hasan Njaay nee na ma bàyyam nee na ko na ngeen farlu ci fonk waxtu yi farata yi seen borom farataal ci yéen na ngeen farlu ci fonk ko ndax man kat ba ma ajoo ci sëriñ bi ba tey mësuma digal dara lu koy bijjal njariñ li ma gis mu di ma ko digal mooy lu may jariñ man mii ci ak topp yàlla. te sëriñ Darou Assane ku ne xam na ko ca desiiti way baax yu jëkk yi la bokk ab woorkat la ab taxawkatu guddi la du noppali ci njàngum alxuraan saxoo beru bari ay taalibe lool bokk ci ñi jëkk a topp sëriñ bi dund ak moom lu jege 4 fukki at moom sëñ Darou Assane. sëñ Momar Jaara yónnee na ci moom te sëñ Momar Jaara doon ko moom itam ku bari ay jullee ki woor ak jàng alxuraan ak taxaw guddi ab dogam moom Mamor Jaara téeméeri rakkaale woon ci guddi gi yónnee na ci moom di ko wax ne ko dama laa gëj a gis ba muy ban delloo tontu la moom sëñ Darou Assane dafa nocc benn bijaaw boole ko bataaxel ba ne ko lii gan gii de moo dox sama digganteeg yu bari yu may bëgg. kon magi murid yi ginnaaw bu fi sëriñ bi jógee dafa mel ni seen pas-pas dafa gën a yokk waaye dara manqué wu ci ba ni sëriñ bi dellu see Dakar bisub gaaw tolloog 2 fukki fan ci weeru Sha'ban ci atum Kasasin tolloog novembre ci 1902 jógee Dakar ñëw Ndar googu am la fa fukki fan ak juróom ba ci bis bi jëkk ci weeru koor tolloog bisu talaata mu jóge Ndar dem Louga googee ma nga fa wàcc ci rakkam sëriñ Cheikh Coro am na fa 4 fan am na fa talaata àllarba alxames ajjuma ci guddi la rañaan jëm Sànna dëkkub taalibeem ba ñuy wax sëriñ Siré Lo mu àgg fa ci yoor-yooru bisu dibeer la des ci weeru koor bi lépp it fale ko sëriñ bi nekk di noppalu di woor diir bi sëriñ bi nekk foofu mbooloo mi di yokk kër ji bari lool ku ne fekk na ko fa ñi di siyaare si bokk na ci mbooloo ma ko fa fekk Cheikh Ibra Diop Machar xissa bu yéene bu xoramu la ñëwee foofu fa sëriñ bi te kiimaan feeñ na ci gu mag ci kasfu gu suñu borom defal sëriñ bi ndax Cheikh Ibra Diop Machar dafa doon ko bari dafa bari woon ay bor lool te booba it muy jamono joo xam ne fay bor yi jafe na mu wër ci kilifa yépp sëriñ si mu xamoon sépp mu dem fa ngir bëgg ñu fayal ko borom boobu waaye gisul ko ci taxawal ba mu dégg ne sëriñ baa ngi sànn mu ñëw fa defoon ay bayit yoo xam ne da cay wax mbiri bor bi séddale bor bi yonente bi ak 4 saxaaba yi bi mu naagoo ci ni kilifa yi mu xam yépp duñ ko fayal ba mu ñëwee ba yëglu ci sëriñ bi ba sëriñ bi digle ni na ñëw bi mu ñëwee nuyu sëriñ bi jëkk mu di ko wax mbiram jëkk mu di ko wax dara ci mbirum bor bi ak ni mu ko séddale woon ci bayit yi la ko sëñ bi ne jox ma mbuus mee mu andil ko mbuus mi mu ne ko joxaat ma male mu andiwaat meneen mbuus sëriñ bi ni ko limal lépp ma xool lu ci ne mbuus mu ci ne la ca nekk lim ko te ber ko nee na mu lim mbuus mu ci ne mu lim ko ber ko mbuus mu ci ne 3 téeméer nekk ca buñ ko boolee muy juróom benn téeméer sëñ bi ne ko génnee ci ab téeméer ber ko ne te andil ma ko nee na ma génne ci ab téeméer ber ko andil ko jox ko téeméer bi mu ne ma ñaari xaaj yi des boole ko ma boole ñaari xaaj yi ci des mu ne ko lii mën nga koo dimbandikoo te booba bor bi juróomi téeméer la ab xaal daal koy dikkal nag ci
kas fu googu yi sëriñ bi feeñal ci mbiram mu daal di yuuxu sëriñ bi ne ko lu mu nettali ko xissa bi nii daal di génnee bayit ne ko bayit yaa ngi nii fa alayya adyunu ixwatin qasamtuha bayna alkiraami laalla an yaqduuha fa alayka ya muxtaaru awalu qismatin wa alayka ya siddiqana thaniha wa alayka ya faaruqu thalisu qismatin wa alayka ya usmanana taaliha wa alayka ya laysa alkataibi ya abal xasanayni nuuray diinina baaqiha antum kiraamun laa yaluusu bi jaahikum shaakin nawaibi fansana shaakiha fa alaykum azka salaatillahi ma bikum alxawaaija qad qada qaadiha sëriñ bi yéemu ci lool ci bayit yooyu ndax dañu man dama am borub ay mbokk yoo xam ne séddal naa ko ci diggante way tedd yi ngir ñu fayal ma ko fa alayka yaa muxtaar awalu xismatin yow yonente bi xaaj bu njëkk bi yow laa ko yen wa alayka yaa siddiqana saaniha yow aboubacar siddiq ñaareelu xaaj bi yow laa ko yen wa alayka yaa faaruqu saalisu xismatin yow umar ibnu xataab yow laa yen ñetteelu xaaj bi wa alayka yaa usmaanana taaliha yow sunum usmaan li ci topp yow laa ko yen wa alayka yaa laysal kataibi yaa abal xasanayni nuuray diinina baaqiha yow mi nga xamante ne yaa gaynde xare yi di bàyyi xasan ak xuseynu ñi nga xam ñooy leeri sunu diine la ca des yow laa ko yen antum kiraamun laa yaloosu bi jaahikum shaakin nawaibi fansana shaakiha mooy ay way tedd ngeen yoo xam ni seen daraja kenn du jàmbat xew-xewi jamono ba noppi ñëw ci yéen jàmbat ko fi dëpp di ko jàmbataat fa alaykum wa aska salaatillahi ma bikum alxawaaija qad qada qaadiha sëñ bi yéemu ci waaye kër ju bari ji mu mel nam meloon dara wàññi ku ci tax na way iñaane yi it daal di jugaat nag ñoom itam di seetaat projet buñ jaar pour yàqaat dara sëñ bi mu jullee korite ca sànna mu tombeeg bisu alxames mu sax fa ajjuma ak gaawu ba tekkusaan la daal di laxas jaar ci kër taalibeem bu ñuy wax góor mag jaw fa la boolee diggante timis ak gee daal di jàll màkka sàmba ba bu fa la jaar fanaan fa xëye fa suba teel bisu dibeer dem kër baayam bu ndaw bu ñuy wax sëriñ Mbàkke Kajoor Mbàkke Kajoor mu yendu fa ca ngoonuk kon dibeer la fa dem yendu na fa fanaan kon ngoonuk altine ginnaaw takkusaani altine la fa gonte moom sëriñ bi dem kër Masamba Xari Jóob dem kër Moxtaar fanaan fa daal di yendu laxas ci ngoonuk talaata dem kër Moxtaar Mariama Silla ca ñaxal am fa ay fan dem kër Moxtaar Sàmba Jóob ca kokki guy daal fay yendu waaye fanaanut jëkk timis la fa jóge booba ñu ngi waajal ñam yi mu dem ba Daru Salaam guddik àllarba tolloog 2 fukki fan ak benn fekk fa rakkam Siidil Muxtaar te dañ ko tëb ci histoire bi waaye ginnaaw bu sëñ Mat Lo Dagana dafee ay pexe ba dem ba fekki sëriñ bi fa mu nekk ba ko sëriñ bi yeewee ba muy ñëw dana ko boo demee nga wool ma Seex Anta kon maam Seex Anta mi dem na ba fekki woon sëriñ moom itam ca birab boobee muy Maayomba googu foofee kon ñoom ñaar ñooñu wér na ni fekk nañu ko fa léegi bi mu ñëwee Daru Salaam ci maam Seex Anta mu tàmbali ko teral teraanga joo yéeme ndax am na fa fukki fan yoo xam ne bis bu set danañu rey fukki nag fukki xabon bu fukki nag yi matul danañ ko mottali ay gërëm jamono boobu yi nag ñuy waajal ay nekkuwaay ca Darul Manaan ngir bu fi jógee dem ca maam Thierno sëriñ bi mi ngi dem Darul Manaan ci njëlbeenu Zul Qaada muy weeru diggu tabaski borom daaru nag mbiram leer na ndax njaboot gépp ci moom la ko sëñ bi bàyyi woon bagage yépp ma nga woon fa moom diir bi la sëñ bi tukki taalibe yépp topp ci ginnaaw sëriñ Ahmadu sëñ Mandumbe jiite leen moo taxaw ci njaboot gi
ba diir bu gàtt ñu ci bari mokkal ci njabootu sëriñ bi dara taxawut dañuy sadd ci moom aw lépp ci jub ak jub mbir moom maam Cerno foofii fi moom fi la sëriñ bi jullee ayit fi la jullee tabaski kon ndokkeel yi nga xam ni kilifa yi doon nañu ko ndokkeel danañ ci cuqati yan nat rek tudd ko ñu jiital ci bataaxel bi Cheikh Sadib bindoon Cheikh Sadib bu mi ngi bind bataaxel sëriñ bi di ko wax ne ko maa ngi sant yàlla mi nga xam ne dajale na mbooloom diine ci bis yi nga ñibbisee ginnaaw bu mu ko tasaaree ci guddi yi nga wonee gannaaw noo ngi sant yàlla mi nga xam ni tasaare na mbégte yépp wuññi mboolem njàqare yi ci sa ñibbisi gii noo ngi sant yàlla mi nga xam ni moo génnee seen wurusu yaaquut moo ko génnee seen gànjar moo ko génnee ca géej ya takkaayale ko loosu islaam mu mel ni jëmmi sëriñ bi la def muy wurus wuñ takkal loosu islaam mu ne ginnaaw bu mu sant yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi xam le ni bataaxel bi mi ngi jóge ci seenub soppe bu sell ak cofeel ak doonte suñ diggante sore na waaye nag sore gi lu yàlla dogal la waaye gën a lu ma ki bind bataaxel bi bind na turam ci kaw enveloppe bi bataaxel bi mi ngi jëm ci sang bi nga xam ni moo fab léppam jox ko yàlla sang bi nga xam ni moo am ci ak muñ maqaamay woy baax yépp jóge ci muñ googu nag yéeg ba àgg ci maqaamam taslim ak ar ridwaan loolu maqaamay tasawuf la ba mu jógee foofa dugg ci mbooloom way jege yàlla yi nga xam ne ñoo ko xam mu ni maa ngi ñaan yàlla di ko ñaanal yàlla aljanna ak ndolleen maa ngi ñaan yàlla it mu musal nu ci yàqu-yàqu yi jamono ji baaxoo am te mooy yi jamono baaxoo andi ki ma jublu nag muy xarit bii ma bind lettre bi maa ngi ci jublu boroom futuhaat yi ki nga xam ne mooy boroom may yu rëy yi mooy ki nga xam ni aw turam tasaaroo na ci penku ak ci sow kooke mooy kan al cheikhu ahmadu bamba di alwaliyul kaamil di ki nga xam ni wax ji nit ka waxoon ab sëriñam ci moom mi rekk la dëggu dafa am ku doon tagg ab sëriñam ni ko xalafa zamaanu layaatiyanna bi mislihi xanisat yaminuka ya zamaanu fa kaffiri kookee doon tagg ab sëriñam ba ni ko jamono giñ na ni dana andi ku mel ni yow waaye nag jamono booye boo dem kafaare ji sa ngiñ lii ndax li nga wax du am waaye mu ni wax jooju ci sëriñ Tuubaa mi rekk la dëggu moom nii mooy ki nga xam ne bu jamono giñoon ne dinaa andi ku ni mel manees na ko ne sax ngiñ loolu booy ba kafaare ji ko ndax doo andi ku ni mel li waral bataaxel bi nag mooy xamal leen rek ni noo ngi sant yàlla bég lool di leen ndokkeel ci ñibbisi gii ngeen ñibbisi ginnaaw buñ leen massawoo defal leen ci tukki bi nga xam ne tere woon nanoo nelaw waaye bi nu déggee ni ñibbisi ngeen lan sos ci seen mbir mu kawe moomu ci li irtijaal te mooy jékki-jékki rek joti ko wax bayit yi maadinuhu ajlathu minha nasaara fa asbaxa fi tilka albuxuuri nudaara fa ajba likimiya imtihaanin gada biha nudaaru lwara yaquutatan laa tubaara wa badrin muniirin gaaba fi lgarbi summa laaha min lgarbi shamsan rifcatan wa intishaara wa yaa cajaban baabu lmataabi mufattahun likulli muridin raamu minhu jiwaara hanii'an lida ddiini algaribi alladi gada yatiihu sururan minkum wa iftixaara bayit yooyu moom la Cheikh Sadi bu bind sëriñ bi irtijaal ko sëriñ bi sax tontu na ko ay bayit yam ko tontu wax na ko ca ni ko kenn nga te kenn disu la wanteeg moom fal fardu laysa yubaara waaye bayit yi moom la Cheikh Sadi bind maanaam bayit yi mooy dañu ko dafa mel ni dangaa doonoon or bu kenn tëggut waaye bi la tubaab yi dugalee ci géej gi ba génnee la dafa mel ni wurus wuñ fab rek dugal ko ci ab taal ba tëgg ko noonu muy larxatee na nga meloon bu jëkk ak ni nga mel léegi différence boobu képp ma ci am différence or buñ tëggagul ak buñ ko tëggee mu génn nag di mel xet far
ko dafa mel ni géej gi aw xor la waaye ba mu génnee ca biir xor wa moom sëriñ bi dafa mel ni melxet ji tax nag bët yépp gëlëm. yéemu naa ndax bi muy dem aw weer la woon waaye dafa fàddu bi mu génnaatee di ab jant, dafa doon weer ñu yóbbu ko mu génn far def ab jant ci ak kawe akuk tasaaro. mu ni kon nag buntu tuuba ngi nii ñu ubbil ko bépp murit boo xam ne sàkku naa dëkkaaleeg moom. daal ni maa ngi ndokkeel it diine ji nga xam ne dafa tumuraanke woon te bi nga ñëwee mu mujj di tiitaru di siikarewu ngir mbégte ak di ndamu ci kaw lépp lu ko doon tumuraankeel. bayit yooyu moom la Cheikh Sadibou bind sëriñ bi di ko ndokkeel ci ñibbisi gi. mu mel ni ñibbisi sëriñ bi ak jaxasoo gum jaxasoo ak tubaab yi ñu def lañ man lépp mu dëppaat ñibbisi mënaluñ ko dara. loolu yi moo tax sëriñ Mbay Jaxate di wax di ko tagg di wax ni ma gàddu bu wér man bëj géwél sama ndënd mi te kañ nag sëriñ Tuubaa ki xëy boole ñépp daan ba fooree ki kaan ak ñépp ne jàng fi jariñ mu seexal ku jàngul aw araf ñu ni moo fi daan ba ñooñ yàlla ne nun bunt yàlla ya noo ko yor mu faf dox fu kenn foogul ñu bokk ni moo fi daan ba boori wolof ne lii nu yor ku ko bañ duwéy mu jóg teggi leen ak seeni yëf ñu ni moo fi daan ba boori tubaab it ne nu mosuwaa ji noo ci des mu yem mu ni gar fit yépp dem ñu ni moo fi daan mu xëy déglu déggul fenn kuy baj-bajee ka bañ mu ñibbi këram ndaanaana ngoogu lu yàgg daan. loolu yenn la ci yi nga xam ni tagg nañ ko sëriñ bi ndokkeele ko ci ginnaaw bu mu ñëwee